lu liggéey sëñ Tuubaa bu njariñ sëñ Tuubaa ne ku ma defal loo mun ma defal la jomb sëñ Tuubaa ne ku ma lebal kenn ma fay la guddi waaye kenn dina xam loolu mbaa nga dégg loolu day bëgg lenn lu liggéey sëñ Tuubaa su ko sa nawleb gor jox naa sa bu adduna ak alaxira na ko sat sa baar na ko loo ma digal ma def loo ma tere bàyyi mu santaane tol nii téewoo fa loo doon ma ne loo doon ku ko xam wax ma ko. ñu ngi jàkkaarloog nag kilifa gu baax gi di Serigne Fallou donc koy siyaare bu baax di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi waaye àggale yéeneem ak i mébétam kon sëñ bi ñu sàkkoon rek ay kaddu yoo xam ne des na ko mën a barkeloo waaye mu nekk tamit kaddu yu soññee yoo xamante ni dana jëm ci ndaw ñi rawatina ak mbokki taalibe yëpp incha allah. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen mbokk yi bokkal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane waaye yéen mbokk ñi bokkal kër Serigne Mourou Moussa ci biir ëttëb Serigne Mbacke Soxna Lo ci biir kër Serigne Moussa Mohamed ñoo ngi leen nuyu di leen sant bu baax ci pas-pas bii nu am ba kenn ku ne ba nga déggee ndigal lépp la nga jàppan na nga ko bàyyi ñëw ci ndigal li ngir yàlla ak yonent bi jëmmi Serigne Touba di sant nag Serigne Moussa bu baax ci yoon wii mënu teg te lépp di liggéey sëñ Tuubaa te képp ku la yàlla booleel te liggéeyoowu la loolu daal ëllëg moo la ko teg bi ni ñëw nag nu nga def Cheikh Moustapha Ndiaye moom Serigne Cheikh Ndéla ak sëñ Mame Abdou Yacine moom Serigne Abdou Yacine ak Serigne Moussa Ndiaye moom sëñ Dame Socé Serigne Bassirou Mbow sëñ bi Fata Mbow moom sëñ Bassirou Mbow sëñ Mourou Fall Ndiaye Makk Tassar sëñ Mor Dieng Ndiarga ñun ñii ànd nag ànd bii ñu ànd suñu waajur ñoo la ñu àndee ba tey ji ñoom ñëpp ñu dem ñu des fi waaye dara yàqu ci ànd bi naan ñoo ngi ñaan ànd ba bu suñu borom jëme ko kanam waaye lépp nag nekk ci ndigal sëñ bi ba ci des nu soññaat suñu bopp waaye ñu soññu ndaw ji mbir mi toll nii ku ci bokk pattoo laggi woo te ñëwoo seytaane ëpp na la doole ndax kenn loolu fi dañ fay jariñoo rek kon sëriñ bi ni womat muy sëriñ Moustapha ba teg nu ci yoon wii nga xam ne yoonu njariñ la yàlla ko fi yàlla yàggal fi jëwriñ ñu baax ji sëriñ Fallou taxawaayam rafet lool nga xam ne fu mu teew moo fi sëñ bi te mën na maag sëñ bi bokk man noo bokk lépp waaye dafa fop jaay mbokkeel gi jënd ko ak taalibe bi sëñ Fallou foo ko fekk danga naa mook doo ngay ñëw bokk toog ci pas-pas ba ak passif ba ak baax ga ak yaatu ga ak bëgg sëriñ bi sëñ Fallou ñoo ko sant baax di sant nag mboolem ay bàyyil xadim bawuñu kenn di sant nag njiital seex yi sëriñ Moussa Diop fa ko mag ñi baawoon kat ba mu agsi ci moom mu taaw ko dara suutut kon yàlla guddal fanam nu soññaat nag suñu bopp te soñ taalibe yi nu ànd liggéey sëñ Tuubaa lu liggéey sëñ Tuubaa bu njariñ sëñ Tuubaa ne ku ma defal loo ma defal la jomb sëñ Tuubaa ne ku ma lebal kenn ma fay la guddi waaye kenn dina xam loolu mbaa nga dégg loolu day bëgg lenn lu liggéey sëñ Tuubaa su ko sa nawleb gor jox naa sa bu adduna ak alaxira
na ko sat sa baaram ne ko loo ma digal ma def loo ma tere bàyyi mu santaane toll nii téewoo fa loo doon man loo doon ku ko xam wax ma ko nga xool borom bi jaaw yii nu wër am na ñoo xam ne jur ñett fukki at bàyyi nañ am ndaw yooyu ci kër ga am nañ fanweeri at ñu lankat bay ñëw ñii ñëw te ànd yëpp jëf ci gën a gore fan la jëf gën a gore mu jëj bu njëkk ci ko suba mel soo baan 10 étage biir du la topp boo baan ëlim 1 milliard bu la sàngee ba mu set ñu def juróom-ñaari mètre par carré doo yóbbaale dërëm waaye sa jëf waaye sa jëf waaye sa jëf foo jëm teg loxo ne foo jëm fa bu ko defee yàlla ju baax ci ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yu ñaan saa borom boole na ko ñoo ngi jégalu ñëpp nag yàlla na saa borom boole jégal. waa Darou Khoudoss TV ñu ngi li ñaal baax ci seen site bii nga xam ne liggéey seen toit rek tax ngeen wut ko yàlla ko yàlla yaatal yàlla ci yàlla def barke li ngeen ci sàkku ak li ngeen ci xool ba tax ngeen wut ko ñoo ngi ñaan ci dolli Serigne Touba ngeen gisul ko gën a kawe jërë ngeen jëf beeg nañ baax a baax a baax a baax nan takkuwaat liggéey bi des na bu kenn tay bu kenn nelaw bu kenn toqi waaye nu it nag fas te nu yéene ni ko Serigne bëggee waat na jëmmi Serigne Touba bu nu fa am weer kenn du seq benn tànk jëm fente liggéey bi àggul loolu lañ fas yéene yàlla yàlla gën lépp jërë ngeen jëf